salaamaaleykum gars yi Diaw Ketchup man bu ma doon yow damay rus a toog sax di nettali sama problème benn takk nga jabar famille ndaw si xeeb la ñaar amoo kilifa ñett jigéen moo la may sëy bi sëy bu jigéen takk jigéen a koy tas ñeent ba tey kattoo xale bi te concert bële jàll gis naa xale bi ñu naan ma jabaru Diaw Ketchup bëgg nii mu mool ba dee rëy ay taat billaahi muy jaabante di dem ak ñëw kattan na ko yàgg na fere nga sa xaalis xew nga joxe nga sa alal ñu xeeb la ba pare kattoo xale bi keneen di ko kat yaa ñàkk fayda Diaw Ketchup amoo fulla amoo fayda toog ci télé bi di jooy naan da ngay raconté barki Serigne Babacar Si li la dal nii takk jabar financé sama xaalis kattuma ba tey ñamuma xale bi ba tey nii ñamoo ko danaa rus a toog man Adamo di ko nettali ci ay émission amoo kilifa benn sëy bu papa nanguwul jigéen may la ko jigéen lu mu takk sëy ko famille mi xeeb la utiliser la lekk sa xaalis toroxal la te kattoo xale bi ngay toog di expliquer yow ku ñàkk fayda nga amoo fulla amoo fayda bàyyi leen bëgg taat ak bëgg ku rafet bëgg beauté te yoroo leen bëgg ko sama jabar ngi gis nga ni mu rafete kenn dàq ko Sénégal te maa ngi sëy ak moom sëy bu neex bu jaar yoon ñàkk ngeen fayda amu leen fulla ciao